juróomi fan ci weeru janvier ji ñu nekk ci la ñuy daal di fàttalikuwaat sa wayjuru tedd wa ni nga ko tuddee muy Baye Cheikh Khady Mbacke xaj na wax ci sa wayjur sax du yomb waaye yan kàddu rek nga yëkkati ci moom ak bis bi nga xam moom la ñu dëgmal ak naka lañ ko fas yéenee dundalee. waaw moom day le 5 janvier bi lay am juróomi at bu fekkee dañoo ñaanal suñu Abbas altine le 4 Baye Cheikh ñaanal ko le 5 kon diggante tey ak suba mooy seen bis le 4 ak le 5. bis biit nag dañ ko defee noo xam ne ñun njaboot gi yëpp ndax yàlla dogal na keroog bi nga xamee ne ci lañ njëkk a xalaat pour di ko def nii keroog kër si Moustapha Saliou nañ yendu jàpp naa ne njaboot ga fekkoon waxtaan ñoom ñëpp a ngi nii toog suñ Thierno fekkoon na ko suñ Moodu suñ Dan suñ Ousmane ba ci suñ Moodu mu ndaw mi ba ca suñ ay dara jàpp naa ne suñ Saliou rek moo fekkul woon jotaay ñun ñëpp foofu lañu waxtaanee keroog ba ni Baye Cheikh buñ ko wutal bis boo xam ne dañ koy woote di ko màggalal ñun ñëpp itam ñu d'accord ci parce que keroog la ma leen wax dama leen mag ci kër yi taxul nga moom lépp da nga cee mag rek kon mag moom ku ne mën na ko def nit ki itam li mu bokk ak ay mbokkam daf ko war di diisoo tam noonu laay def ak ñoom te jàpp naa ñëpp itam noonu la ñu war a def ak ñoom bi ñu jàppee bis bi ba d'accord ci ñëpp ñoo ci àndandoo amul kenn koo xam ne d'accord ci ni Baye Cheikh bu ñu ko wootal ak màggalu daaru mooy bis bi nga xam ne moo gën a rëy ci Daaru Musi ndax kenn mënu fee màggal ku ëpp daraja borom daaru moom moo sañ ci dëkk bi lu fay am moo la ko may kon buñ jëlee bisu Baye Cheikh delloowaat ko ci bisu borom daaru non seulement da nga def loo xam ne dana ko neex mais da nga noppal ak njaboot nga xam tey boo ko wooteeloon beneen bis itam ñoom rek ngay sonal ñun ñëpp ñu d'accord ci loolu jël bisam boole ko màggal daaru mu nekk benn bis bi nga xam ne nag ci la fi jógee bu ñëwee nag ñu ñaan Sénégal gi yëpp fu ay jàkkane fu ab jullit ne te digg ne xam ne tey ji mooy bisu Baye Cheikh soo jullee suba nga fàttali ko ci la nga man boo mënee xasaayit boo mënee ay salaatu ala nabi boo mënee ay lixlaas loo mën rek nga def ko jagale ko ndax loolu rek la ñuy sàkk ci jullit ñi bu talaata fu ab jullit mën a nekk rek fàttali ko ñaanal ko ci ndax ñaan du doy te itam moom yaakaar naa jullit Sénégal yi kenn du ko fàtte ci ñaan ndax man gis naa am na ñoo xam ne woo nañ ma ni ma talaata jàkka yi ñuy nekk dañ ko fa defal ay salaatul faati te bokkuñu ci yoon yi xamuñu sax Baye Cheikh ci gis nii dañ ko dégg rek am na ñoo xam ne woo nañ ma tey ne ma bu talaata heure bi ñuy wasifa dañ ko defal ay dogi salaatul faati wax nañ ma ko tey téléphone. kon nag bis baa ngi noonu ba accès faay nekk rek mu fàttali ko woowuñu kenn itam bu kenn ñëw kenn ko ne foo ne rek bokk fa defee baax na yàlla moom mi ngi gis ñëpp te faay ne boo ko ñaan la rek yàlla dana xam ne moom ñaan gi ñëw na ci moom moo koy nangu yàlla na ko nangu